حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partagé toppay Kër Mbaye Dame mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiimi maliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim gayril maxduubi alayhim wala daalliin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatika al-mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaaril aziim alhamdulillahi allazi hadaana li haazaa wa maa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaana Allah wa na'uuzu billahi min shuruuri anfusinaa wa min sayyi'aati a'maalinaa man yahdihillaahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu wa nashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu wa nashhadu anna sayyidinaa Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallaahu alayhi wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiira bokk yi fi daje ñu ngi leen di nuyu ci kàddu islaam mooy nuyu islaam te mooy assalaamu aleykum assalaamu aleykum assalaamu aleykum ñu ngi leen di nuyu da leen siyaara da leen nangul seen siyaara yan yàlla boole nangul daa mbégte lool ci jotaay bi bett nañu ndax dafa jàmp fi ñu ko jàpp it xat nde 4 avril bi waaye yooyu yëpp xat-xati jamono la te mu xaw a guddi te siyaare bi siyaarib dugub la tudd siyaarib dugub la tudd ñu nekkoon ak suñ bàyyi ñu yoral ko daara ji ak njaboot gi moom mu yore dund kër gi ñu dem ba daara ji diis taalibe yi xilaat lii da ko def moo tax ba ñu ngi jégalu kilifa yi ci yëg giñ ko yëg ni mu tardé ndax ay jàngalekat lañ ñun waaye dañ leen nangul nag bu baax wax naa ko ay yoon dañ leen nangul bu baax muy mulku moom la leen yàlla jox ñun taalibe yi ñu moom wilaaya waaye ku ci xeeb sa morom defanteeg sa borom ñaar ñooñu ku ci xeeb sa morom defanteeg sa borom kenn du ci fal te du ne yàlla la fal kenn du ci am wilaaya te du ne yàlla la ko jox looloo tax bon bu yëg gi tardee te ngeen doxalee ko nii ñu ngi leen a jégalu ci loolu
yooyu yëpp jàpp bi moo jàmp te am lu dox suñ diggante ak yenn yittee adduna yi loolu lan la mooy jàngale loolu lan la mooy taxawu siyaare yi ci réew mi bari ko lool di ko def ci kër gi di ko def ci biti loolu moo tax ngeen yéexoo yëg waaye ñu leen a jégalu su beneen dañ def tout droit dañ góorgóorlu ba ngeen gën koo gaaw a yëg ndax duñ mën a weddi ne xam na lu ñu yàlla may yàlla na ko dolli yëguñ ne may nañu ko nag ñu koy doxee waaye loolu duñ ko mën a weddi ndax wax naa ko léegi ci li nga xam ne moom laa duggee ci neyoo ku yàlla gindi kenn du la réeral moom mooy gindi boppam yan yàlla gindi kon ku ci nekk ci loo xam ne rek lu aju ci mbiram jàngale la ak mbiram yare ci lislaam ak mbiram jubbanti nit ñi ci wax loolu ku ca nekk rek yàlla la so waaye bal wax ne ki nga xam ne moom la yàlla tabb moom itam mu amee goxaan yi wala mu amee réew mi bal foog ne ah moom it yàlla mayu ko dafa am benn sëñ daara buur seet si ko mu doye dal ko buur gis boppam bu ko ci kenn def ndax dañoo xam doole te bëri fexe ngeen baal ñu buur seet si ko mu doye dal buur laaj ko buur jàpp ko tëj ko moom sëñ daara ji tumuraanke lool tëj ko ñetti fan génnee ko bàyyi ko mu def riyaada lan mooy riyaada mooy dugg ñetti fan wét ak sa yàlla kenn du la ñetteel ku muy yàgg yàlla nga nekk ci asmaullahi yi da ko liggéey la ndég laaj sa yàlla mu daldi liggéey li mooy liggéey tëdd nelaw dégg baat boo xam ne gisul jëmm ja ne ko yow yaa tëjlu sa bopp yow kii man ma jox ko àdduna te dana ci ne ba ca kanam mu folle yow ma jox la wilaaya te ba ma xel jël ko mu fekk xaar sa doom te moom doomam xaaru ko fa yaa tooñ moo tax ma nattu la loolu luñ jàng la te da ko dund moo tax ñu nangul leen nag ak fi ngeen bëgg ak yaa na ngeen ko weesu préfet wax na ci ñu ngi koy sant bu baax yéem naa nim nayoo tukkulóor la nag saw la sant caare saw moo jur suma baay man dafa niroog suma baay sax der ko xam alaaj mu caar xam nga dafa xew seen pécc xonq la defoon préfet nim nuyoo dafa ne alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan ma ne alhamdulillahi mubtada la lillahi xabar la ci grammaire alhamdu ci grammaire luy tàmbali wax la lillahi luy motti wax la loolu kenn mënu ci dindi benn virgule mu teg ci masdar li ñuy wax masdar moom la ñuy wax cosaan masdar dana liggéey ci masdar gis nga alhamdu moo tax mu ne hamdan hamida hamdan
mu teg ca loo xam ne lu am solo la sant gu amul ab te loolu yàlla sant ñu ko suñ borom sant ñu ko la in sakartum la azidannakum yàlla ko waxal boppam bu ngeen ma santee te laam gi ngëñ la kat laam googu dee ngëñ la wallaahi man yàlla bu ngeen ma santee loola la in sakartum la tekki mu teg ci ne wallaahi gën ñaa ci sama bopp ne la azidannakum daa leen doon su préfet da hubbi yoo xam dalee ci sant googule sant gi it muy sant koo xam ne amul ràpp na ne ndax na ne kasiiran diggante la in sakartum la azidannakum baat doxu ci sooy sant mu dolli la in sakartum booy sant mu dolli bokkut ak yeneen yi mën ngaa jëf da yaakaar wala ngay jëf da séentu waaye lii moom booy teggi teg ñu sant yàlla bu baax ci ndeyoo bi ci lim wax ci ndaw ñi yàkkamti yàqati yàkkamti yàqati yàkkamti yàqati muy yàkkamti yàlla ñu bind balaa ñu judd li ñu am ci wartageem natt na ko balaa ñu judd li ñu am ci wartageem natt na ko foofu danga ci jot kon du jara yàkkamti bu kenn nag yaafus baaxul mu wax ci liggéey xam naa man nag ku tëlee wax laa ndax su mu waxee ba àgg ci loo xam ne ki ko wax mu ngi dund dama koy tudd su mu waxee ba àgg ci li nga xam ne ki ko wax faatu na waaye xam nañ ko moom lay tudd du ma dem ci Abu Hurayrata Abu Darda yeeg lonk ko foo xam ne ñi ngay waxat duñ ko mën a liir xam ngeen sëñ Mourou Mokhtar moom loolu xam ngeen ko xam ngeen sëñ As bàyyi sëñ Mourou Mokhtar moo ne ku nangu war a jàng faw ñu nax la ku nangu war a jàng faw ñu nax la kon nañ nangoo jàng mënu ci dara faw ñu nax la daan na wax ne jàng leen ndax ngeen të naxkat yi kon jàng mënut a ñàkk su préfet ne liggéey mu ne ku nangu rek liggéey nag na nga ko mën a defee da nga sàcc waaye mu teg ci lu kii maanu nag mu ne sàcc yu bëri nañu waaye dof yi ñooy yeewi gàtt yeeg a toj yeewi gàtt yi ak toj gédd yéeg toj waxande yi mu ne loolu dof yee koy def sàcc borom fay jàng bu baax islaam mën a sàcc te duñ ko xam borom dafay jàng xam-xam ba am ko ak xam-xam boo mën a am rek waaleykum salaam alhamdulilah boobu baa boo nangu de liggéey di nga sàcc moo tax nañ boole yii jàng ak liggéey nañ boole yii jàng ak liggéey nawet bi njaay mi jëfe naa waaye sant yàlla bi nga jaayee ñeent fukk fañ nga ci soxla du ne nag damay political gouvernement bi waaye ñàkk gee bon ñàkk gi moo bon xam naa dëkk bi man daaw kenn daanuma ci fukki mbaam ak juróom laa amoon daaw ren nag li ma am duma ko wax xanaa bu jógee waaw boo amee ngénti yóbbu fukki mbaam boo ci amee fanweeri junne loolu mën naa ngénte wala nga am ci ñeent fukki junne moo tax kon
ñun ñëpp ñu bokk sant yàlla te ñaan nawet bi ñuy dëgmal gën bi ñu paase. bëgg nañ nag yoon bu baax mu ñu gën a jaxal courant moom am nañ ko waaye ba tey ñu ngi ko ñaan ndax lu la të ñaan ko yàlla te suma maam bay daam ngeen baal ma ci dama ci tollu rek te mu wax ko moo tax dafa wane taalibe te ñun ñëpp ay taalibe lañ xam ngeen ne Samba Dang mi li mu wax waxi taalibe la donte le député la nekk assemblée xam ngeen ne préfet mi li mu wax waxi taalibe la ñun ñëpp ay taalibe lañ dafa wane taalibe lu ko bett war koo daan war na caa ñaan muy taalibe lu ko bett waru koo daan kon ba tey courant am nañ ko waaye terewul ñi ngay ñaan courant ba du set yoon ñu ngi koy ñaan waaye bëgg nañ ko ñu ci jàppale moo ñu gën a jaaxal diggante fekk taaleen daal suñ mënoon a fexe ba mu ñëw ci dëkk bi suñ digganteeg wanaat ñëw ci dëkk bi kooku de bëgg nañ même suñ digganteeg waraan gu mag bëggoon nañ fi déviation ñu xoosal ñu ko ndax dañoo soxlaante kon loolu aajo la yoo xam ne comme teew ngeen fi ñu wax leen ko suñu diggante ak Maodo waaw ndox it bëgg nañ ko teenu forage amoon nañ teen boo xam ne daan nañ dem ba ci fukki million ak juróom te loolu booba demagut ci benn compagnie ñaar fukki million sax daan nañ ci àgg bi teen bee baax suñ xaalis bopp buñ mos a jënd moteur wala pompe ñoo ko jëndal suñ bopp te forage bi bokk na ci forage yi fi njëkk yaakaar naa moo fi njëkk forage maa bu sax moo ko fi njëkk mu nga 98 la kon ñu ngi leen ko tawatal ngeen tawatal ñu ko waaye ki nga xam ne mu ñu bind nag ñu ngi koy wax allahumma yassir wa saxir wa hab lanal marakibal bariyatal bahriya aljawiya damay ñaan bay ñaan avion man waaw ndax boo jaboote nit mu xam ko am nga ko waxuma laag waruwaay kon soxlaa dëkk baa ngi noonu daaraa fi ne itam nag daara ji nag dañ ko sës ci suñ bakkan daaraat lu ñu ko yàqal incha allah su ma bàyyi koo ci wasifa wi balaa maa laasim fekk na jàllale naa ay darsu moo xam fiq la moo xam grammaire la ba bayaan ak lu mën a dore balaa maa ndékkee daal fekk na jàng naa lu bari su ma bari demee ba sori maa ngi jàngale ci portable yi ndax boo ko yónnee soo bësee numéro ki moom darsu bi dangaa jàng ba fi même rek nga daldi ko tëj moom mu jot ci dana jàng dana toppal boppam bi nga xamee ne WhatsApp amagut portable bu mag laa jëndoon def ko ci jàkka ji bu jàng di ki ñëpp wër ko ñu def ko mais ñu bés bu doon boo xam ne ñëpp dañ koo dégg ma wax li may wax ñu topp ma su ko tëj dem dox yeneen soxla kon jàngale yan ci yan ci yàlla saxal taalibe nag du ñàkk teggin taalibe du dof loolu moom jaaduwul loolu baaxul taalibe du ñàkk teggin taalibe du dof si ngoor dafa ñëw mbir ki laan jàll jaamal fekk maa daa jël ngay jàngale bàyyi si mënu ma taara suma ñoom bàyyi ñu ngi ko wër suma bàyyi bàyyi la jour ala aada toog ala jamudu tàmbiru si ngoor toog rek di nga ni ma amee yar
mu jàngale ba pare jox ko loxo ne ko ci nga ana bokkee mu ne ko ñëw mu ne ko sëñ bi ndax ma wax mu ne ko ak ñun de fa ñooy jàng ci waxi Saalum Saalum su fekkee ne li ngay wax de ci mbiram jàng la de bisimilah mu ngay bañ darsu bi ñu waxee ci mbiri politique mu ne ko ci mbiram jàng laa doon wax de mu ne ko sëñ bi ñii wër la de boo liggéey ñi ñee finnaal ak dañu xas duñ ci bokk mun nga fooguma ko de loolu de fooguma ko moom mu ne ko ñii wër la de jël dars soo liggéey ñun ñi ñee finnaal duñ ci bokk loolu laa ci soxla nag nit mën naa ñaan li nga bëgg waaye bu ñu àggee ci lu ñaaw ca dëgg taalibe du ñaawal loolu yaakaar naa ne doy na ci tontu kilifa yi tatagal leen bu baax da kontaan ci ñoom nag de xam ne heure bu ñu jëmee jëm ci kër ma dem ba damaa yëg ne suma kilifa moo fee ñëw ak nu ñu ma mën a def nag ñoom ñoo xam waaye man damaa yëg ne suma kilifa nga fee ñëw ak ku mën a doon nag waaye nag suñ kilifa ngeen ñun itam ñu am lu ñu yëlif buñ jàppalante dana baax nañ jàppalante préfet li wax dëgg la de su ma ko wooyee rek problème bu ñëwee rek la mag moom wax dëgg yàlla mosuma koy woo nag téléphone danaa fa da gëj lool gëj naa fa lépp ñetti weer sax wala war naa mat juróomi weer terewul nag ma xam ne mooy suma préfet waaw terewul ma teg ko fi ma ko teg sopp ko waaye su ma ko téléphone ne ko nangam laa bëgg mu seet nangam wa mu jaadu rek dana ko def bu jaadu dana ma xamal naka la ñu def ba mu mën a xam su fekkee ne moom mën a ko dana ma xamal ne demal ci compagnie nangam ñoo moom loolu nag lu am solo la gannaaw loolu nag en tant que ñun ñëpp ay taalibe lañ kontaan nañ ci waa Ciisi kontaan nañ ci maam Góor waaye maam Góor moom dama ko rus sax ndax maam Góor su ma nawle la damay am gàmmu ci barab ñu ne moo def conférence ba man bu ma ko xeeboon gàmmu gi suma gàmmoo taalibe la ñuy doon wax naa nag loo xam ne suma bàyyi moo su ko wax suma taalibe diggaale yi rek moom ñi mu doon wax taalibe diggaale yi waaw ñi mu doon wax taalibe suma taalibe mosuma koo dégg ñun yeewu la ko wax Katim Touré de ci la bokk diw sàngam suma taalibe la diggaale yi rek la ñuy wax même bay daam sax du wax diw sàngam suma taalibe parce que lu garaaw la waaw jëflante rek moo fi nekk jëflante rek moo fi nekk danaa am gàmmoo ci barab ñu ne Maam Góor mooy def conférence mu ñëw conférence ku dem ma ñëw def gàmmoo gi kon Maam Góor su ma na la kon bu ñuy wax ne daarakal ma dem ma nangam mu def ci lim ci def yàlla bu mu ko të yàlla bu mu leen të waaye nag am naa ci kersa Maam Góor waaw am naa ci kersa parce que am naa ci kersa maa ngi ñaax suma bopp da leen ñaax ci julli nag maa ngi ñaax suma bopp di leen ñaax ci julli comme préfet waaraate kon man nu naka lay def parce que kon moom digli na lu baax teroon na bon kon fu mu jëm julli suñ kilifa yi ñemuñ ko sàgganee xam ngeen suñ as bu jaamal leer na leen ne julli gu mujj julli gee la balaa 2 heures da jot nelaw na te moom nit ñaa ko ànd kooku ñeme naa neenal julli kon buñ neenal julli nañ ne dem ci mbooloo yi da julli damay fara wax ne li gën a do heure nga toj ci ganam place ñun noddu ñaa ngi koy dégg te jàkka joo dem fekk fa rajo ñu romb la dugg ci jàkk ci julli rombaa la nga génn
ñu ne taalibe diw sàngam nga diw sàngam amagul taalibe doogul a jullit doogul a jullit demal wuti do jullit toog ci grand place ñu romb jàkka ji nodd nga dégg ko ñu romb la dugg ci jàkka ji julli génn rombaale ci grand place bi kooku ëpp naa def te yàlla dafa gëñ ci jamono tàkkusaan la gëñ ca jamono tàkkusaan nag lu garaaw la ndax bu ëllëgee àddina si buy ñibbi àllaaxira jamono tàkkusaan lay doon ajjuma yàlla ci waxtu woowu la gëñ bi mu gëñee indi lu koy feddali bi mu indee li koy feddi andi liif ak laam te al alif wa laam li mooy tegtale mooy baat bi kuñ xam la mooy marifa bi mu indee loolu indiaat beneen ngëñ ca kanam ne doomaa demee perte na ñu ne buñ jëm wal asri innal insana la fi xusri doomu aadama yëpp perte nañ liif ak laam gi moo ci dugal ñëpp kenn génnul ku dee doomu aadama rek yaa ngi ci biir ku dee jinne yaa ngi ci biir ndax nit ci jinne ci nit la bokk boo ko weddee jàngal naasi xulonsu béréb bi naasi malikin naasi ilaahi naasi mitaloasi xannaasi alasi fii su dóori naasi gis nga fii su dóori naasi gis nga min moom mu ngi ci biir naasi gi min moomu mu ngi ci biir naasi gi minel jinnati wa naasi nit jinne ci nit la bokk ba pare doo jinne minel jinnati wa naasi mu génne yii perte la xamuñ nag fu ñu jëm yàlla génnee perte la nekki julli suba ci mbooloo julli tisbaar ci mbooloo julli tàkkusaan ci mbooloo julli timit ci mbooloo julli gee ci mbooloo ko bokk ci kon nañ góorgóorlu ci julli am na benn wéykat mu ne wajtay doo fi salawaatil xamsi tëkkun lakum nooran ka noori samsi walaasimul infaaqa fi sabili man loolu xulubu wal fi'aala wa saman walaasimoo ko ba jamial anbiya wala liyaa wa man yutiyan rabbiya benn woykat de moo ko woy benn woykat bu baax woykat boo xam ne jut na xalifa général la de moom ca boori diggante ca boori Bawal foofu la woykat ba def na ngeen farlu ci julli juróom yàlla jox la leer gu gën a leer ak jant bi waaw jant bi moo gën a leer jant bi boo koy melal jant bi nga koy mel waaye moo gën a leer la jant bi ndax leeram nga ñu ngi ko jëlee ci leer ak yonent bi woykat bi loolu la wax walla wa tey doo fi salawaatil xamsi kuy julli da nga am leer kuy julli da nga am ak dal kuy julli da nga mën a sellal li préfet doon wax ihsaan ak imaan ak ixlaas ñetti masdar yëpp préfet wax na ko ci biir waxtaanam nee na ngeen taxoo dépassé bu ci kenn ragal dépasse gis nga ki la gën a tab ci soxnaam moo lay xëpp man-man ki la gën a mën a jox soxnaam moo lay xëpp man-man sallallahu alayhi wa sallam ne boo amee benn dërëm jox ko sa soxna mu toggal la ci gosi nga jaamu ci yàlla mu nangu kon nañ ñeme dépasse woykat bi nag nee na ku bëgg a xooli nit ñi wala nga bëgg nit ñi dala jëfal wala nga bëgg yàlla jox la jamono dal dépassé moom nag
foog naa yàlla jox na ko jamono li moom du jeex de déggaguma ne day diw sàngam folleeku na ci moom boobu dégguma ci moom loolu de diw sàngam folleeku na déedéet wala nañ ko wate déedéet kon yàlla jox na ko jamono def na ko yàlla jox na ko jamono mu wax na nañ bëgg nit yàlla nañ bëgg lañ bi yaaw yi bëgg nit yàlla yi gis nga jullit daal war na bañ moromam nag ca dëgg loolu baaxul jullit war na bañ moromam jullitam boo amee jikko bu la neexut bañal jikko ja te bañ a bañ jëmi nit ki kenn du ko bañ yàlla ci boppam ne wala xat karam naa bani aadama man yàlla mu gëñ ko ne doomu aadama man maa ko teral waaw yow ngi yow lu yàlla teral nga ne yow doo ko teral ñaata mbubb laa sol mën na juróom kaala bokk ci mbaxana bokk ci waaw fas yi lu ñuy sol mbaam yi lu ñuy sol ndax ñoom fu ñu dul mbindeefam yàlla buñ sàggalee suñ bopp nañ bëggante nañ fexe ba xam lan mooy laab nañ fexe ba fonk njàpp bañ a tiim julli mbooloo guñ tiim nag julli kenn guñ jàpp ko gën julli mbooloo goo xam ne boroom fa tiim ànd ca mbooloo ma jàpp julli yow kenn moo ko gën ndax jàpp moom la ñu sant izaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayni wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum mardaa aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaa'iti aw lamastum nisaa falam tajidu maa'an fatayammamu soog a ñëw si nga tiim de da nga koo tiim rek mën nga ko jàpp mën nga ko ñàkk a jàpp waaye jàpp nag jàpp nga ko tiim da nga ko tiim rek mën nga ko jàpp mën nga ko ñàkk a jàpp waaye jàpp moom jàpp kon nañ da jàpp balaa ñuy julli nañ jàpp julli mbooloo nañ ko fonk kenn bu mu da julli gu gaaw ba ëpp baaxu elimaan nag du julli gu yéex ba ëpp ndax soo jullee julli gu yéex ba ëpp ba maamoom yi kenn yàqule ci ndég sa diibal gu ëpp wala yàgg gu ëpp yaay gàddu julli nga kon ku di elimaan nar a def mu xem nit ñi wéruñ nit ñi amuñ jot te yàlla bëggul benn jafe-jafe ci ñun waaye julli mel ne ganaar koy cop du ma ko wane de waaye daan naa ko wane de sëgg rek noonu bëgguñ ko de dangay sujjóot am ci ab di siggi toog sujjóotaat am ci ab di siggi toog buñ jullee suñ julli yi ba pare waaye nañ fexe ba bëri luy far bàkkat baaxul de dafay ñàkkaloo nit man de lu ma gën a ragal mooy ñàkk yan ci Yàlla mus waaw moom laa gën a ragal sax ci leneen li ndax leneen li moom doo ko def mukk te jotul waaye moom itam nag ragal naa ko lool moom kat boo ko xasee def jeex na di kay moom wax dëgg yàlla yéexee daal nañ bëri mu ko fi daal sunóob xam naa bu ma duggee ci tijaan nag ñu ne tijaan la waaye suma nijaay nag murid la mu nga dëkk Daaru Naar kon bon dugg ci tijaan taxul ma boo fexee ba bët bu set nga def astaghfirullah téeméer suba ngoon nga def ko ci wasifa loolu bu saxee wallaay doo am bàkkaar te nag su fekkoon ne bàkkaat baax na inna fatahna laka fatan mubinan liyaghfira laka llaahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima bu baaxoon yàlla dox moo mën ne ko jégal naa sa bàkkaar ñaka yu mujj
waaye loolu sax ñun ñoo ko moom njëgal googu moom yàlla topp ko dara waaye ñun xeetam wi nag ñoo ko moom ku ci góorgóorlu waaye nañ góorgóorlu de fexe ba da julli yu juróom ngëp lu ñuy koccal jamono bu ne waaw ku ci dem nag ba ci sëñ Abdou Sam nga jébbalu ca laaj ko lu mu laay jox am na lu mooy jëfandikoo këram nga leen mu tax mu ne jóg am na lu mooy koccal ba leen jébbalu rek dem déedéet nañ leen jox li ngeen ay wird am na lu yombal mbir de am na lu yombal mbir de waaye ngeen baal ma waaye maa ngi jéggulu xam nga suñ mag Elingute Alaaji Elingute ku baax dafa dem sëñ woon na ko sëñ woon ndaw ne ko man nag sëñ bi amatuma kër soxna amatuma ci kenn mu ne ko incha allah da nga am kër mu ne ko kër daal dara laaj amatuma kër de soxna amatuma ko xàggoon na ci nattu boobu de waaye dugal na ko ci nopp ko jar kon nañ wut sëriñ waaye ba soxba tàkkee nii lim yóbbu ci màkk bari na waaye yooyu yëpp nag du lu ñuy jëfandikoo rek maa ngi koy wax ci suñ benn maam baydaam danaa tudd tur nag ngeen baal ma man fi ne mënuma ngëp sax kii xamal li may wax baydaam mu ne sëñ Tuubaa lim doon ñaan yàlla su fekkee mayit ko wala am na lu ko ca des moom de daan na dem Gede jaar Tuubaa bu fekkee am na dara lu ci des man Amadou man xama ko fa ngeen foo ne fa toor rek yàlla ñëw daan na dem ci xàll bi benn mbubb laay yóbbu da jàng da wér benn mbubb rek laay xam guddi laay mën a ñib si ci kër gi buy nawet mu fóot ko ci déeg yi làqu ba mu wow mu sot da jàng ba jënd bi sax mu ñibbi ci kër gi benn complet rek la am bi waaye mu ngi lu mooy dóor na mu ngi lu mooy dóor de waaw kon mu kafiraatu sunub na bëri salaatu ala nabi na bëri laa ilaaha illallaah na bëri su bëree rek ñu ba tawate bi te ñi ngi naa tawat binduñ nit ñi moomuñ leen ñi ngi naa tawat fañ leen fal rek binduñ nit ñi moomuñ leen wasaguñ leen nañ ko gis nga suñu bàyyi dafa yónni ci sonko bi mu fenee ma dikk ne ko sonko de fekk mu sibiru fekk boobu moom it dafa xaw a sibiru mu bëgg sonko ñëw faj ko ma dikk ne ko waaye sonko de mu ne fa feebar mu ne man dem fa feebar de waaye waxal sonko ne ko docteur du feebar waaye waxal sonko ne ko waaye docteur du feebar waaye xam na na docteur pire mooy yàlla waaw docteur bi mooy yàlla kon ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla bu baax kenn bindu ñu moom ñu bind kenn moomu ñu moo ñu moom kon nañ ko jaamu gu nag dara jiituwu ci julli ci waxtu te defee ko ci mbooloo julli kenn moom mën naa bañ mën naa nangu julli mbooloo moom du gàntal mukk ñi bokk nekk benn itam mag na yërëm gune nay xormal mag yàlla yërëm nañu de te yàlla bëgg nañu de ndax buñ demee yawmal xiyaam waaye yàlla sabab ba caa dem sax yàlla buñ ko gaaw a def sabab ba ca jëm yàlla ñu xump ba ca kanam
yëgul ne may nañu ko nag ñu koy doxee. bis bi ba diggante moo bopp loxoo ci xaj nit ñi dañoo ñàkk ba mel ni dex walla géej waaye suñu waa ji yal ñu ko yàlla fayal 124 000 moom la yàlla jox diplôme bi ñu dawal leen 313 jiitu ca mu ngi ca biir ñu dawal 313 25 jiitu ca mu ngi ca biir ñu dawal 25 juróom bokk juróom mu ngi ca biir suñu waajaa ngi ci biir ñu dawal juróom ñi ñaar des ci mu ngi ca biir ñu dawalaat ko mu gay muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëw dafa jërëjëf kilifa googu nag ku ko xam yembar kenn gënu laa yembar su boobaa xeetama ñu ngi leen ber fële ñu nekk téeméeri sàppe ak jum ñett fukk ak nangam ñu ngi leen kiral te kerek aras te ñun nag ci lañ bokk kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi yàlla ko wax yéenay gën ci xeet waaye kon nañ farlu waay nañ fonk kilifa yi nañ am sëriñ baax na de ku dem foo mën da dem xam loo xamul sonnalu la ci dara topp ko jëfewut di kooku topp ko jëfewut Muhammad moomu lay fa tabaarakallaahu tànnal ñu boppam te attention ku la gën njaati gi surga bu la gën njaati gi mu la gën te ñoo gën njaate gi ci mbooloo yi kon nañ góorgóorlu bi ñu amee njaate gi bu baax gi ñu amaat benn ci suñ biir yoo xam ne kenn mënu laa nattale yan yàlla boole dimbali bindoon naa lu bari nag waaye fi ne timis saa ngay jot dama koy lebaat rek bind naa lu bari bëgg ko waxtaanee ci daara ji rek la nag xanaa li ma cay teg mooy lii de moom alam laay ñoo gune yi ci nekkoon moom mën naa wax ne bare na boor waaye lii nag moom bëgg naa ci ndimbal waaw xam naa ne dañ ko waxtaanee nag waaye lii bëgg naa mu demaree ren te buñ ci duggee buñ ko bàyyeete mu pare waaw Alaaji Abdou Aziz ak sama baay ñoo teg xeer yi fii boo man maa nga jaamal góor gi ne moom day yaakaaru ne dana ko tabax waaye dana fi bàyyi ku ko tabax waaye nar a ñun ñëpp nar a ñun nañ ko tabax taalagu ma ot nag dem ci kenn ne ko dir ko waaw waaye mu ngi toll fi mu toll nii xët nañ ko ba pare ñu ngi taalal suñ loxo da ci ñaan ndimbal moom itam da seet nañ ko waxtaanee man nag insha allah ren daa ci def 500 000 waaw boo xam ne maa ko bay waaw maam Ngor yow de yow waaw kon de moom fi mu ne defe naa ne comme timis a ngee bëgg a jot bëggoon nañ leen a waxal lopp lii ah lii daal bëgg naa ñu taxaw ci moom boole ko mot lii waaw lii nag wax dëgg yàlla taalibe yoo ko defee ak rakk yi yal na yàlla fayal ñu leen waaye ñoo ko defee waaye lii moom bëgg naa ci jàppale moom ba ñu ma ci ONC ñi mel ni
suma waaj yi sax bu mu jënd leen xaalis du ma laaj tax boo ko jëlee xam nga dafa am ku laaj benn borom xam-xam ne ko waaw nit ki su fekkee dafa sàcc xaalis di ko jox ko nag imam buy tabax jumaa kooko tontu ko ne ko xaalis yi yàllaa leen moom jàkka yi yàllaa leen moom wa anal masaajida lillaahi man xaalis bu mu nit jox ma def ko fi lu fi yàlla moomu dafa am qulillahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa ah waaye kooku moom lépp di luñ fii daal ku mën a gis kilifa yi daal wax leen ko leneen kër ma dem ba jumaa fa joo xam ne borom nag mosu ca wajaase dem ci nit ne ko jumaa ji sàngam fi mu toll ni ñoo ko fi toll waaye terew ñu bëgg ci ndimbal dëgg la nag ah kay am nañ ci ndimbalal gouvernement nag ah loolu moom am nañ ci ndimbalal gouvernement ndax jox nañ ma ci téeméeri saako ciment yoo xam ne ki ma ko jox mos naa jaar mbir ki laa nekk maire waaw am na ko ma ci gouvernement bi la ko jëlee jox ma ko mu ngi ci biir kon bon bu ma suq jëf su ma xel ko daj léegi rek kon waaw bisimilah. waaw kon mbokk yi su ko defee ñu ngi dëgmal timis balaa sëriñ bi di tëj ñu jàllale ay kàddu yoo xam ne ay invitation la yoo xam ne yegg si nañ fi sëriñ bi yónni woon ñii ñu yóbbu leen ay lettre ñoom ñëpp tabaarakallaa yegg si nañ dañoo dabaatal fekk ñi lim demee délégation yi fi jiitu woon docteur Samba Kane yegg si na fi ak délégation kii nga xam ne mooy monsieur le président du conseil départemental de Birkelane docteur Omar Sarr moom tamit yónnee na fi délégation ak enveloppe ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Diop Kër Savili moom tamit yónnee na fi délégation bu am solo Serigne ak enveloppe waaw Serigne Modou Awa Seck jógee Daaru Wanaar ci ndigalu kilifa gi ak délégation bi mu àndal Serigne Cheikh Bamba moom tamit mu ngi fi ak Abdoulaye Cheikh Awa Seck moom tam ci délégation bi la bokk comme ni ñu ko waxee ñooy mooy ñi nga xam ne ñoo fi yegg si waat su ko defee ñu ngi sant télévision yi fi ñëw di ci jiital Al Ahmadiya TV nga xam ne mooy seenu kër gi Baytu Rahman TV Al Ahmadiya ñu ngi sàkku ci mbokk yëpp ñu abonné foofu di sant rajo Pakala FM ak mboolem média yi nga xam ne teew nañ fi Al Ahmadiya nag dañ koy xaasal ndax événement bi jàpp na ci def ay affiche di yëgalee di partager wax dëgg yàlla sëriñ bi ñu ngi sàkku nga ñaanal leen di sàkku ci mbokk yëpp ñu abonné foofu rajo Pakala FM ñoom tamit ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi boobu ba léegi waaye tey itam ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi kon su ko defee loolu mooy délégation yi nga xam ne dabaatal nañ fi monsieur le maire bu Ségrégata Cheikh Omar Ndiaye moom tamit yónnee na fi taw ak monsieur le maire bu Mbëlëb su ko defee ñu ngi jéggalu ci yooyu nga xam ne dafa dabaatal fekk mu xat te bëgguñu waxtu wi raw ñi te sëriñ bi buñ jullee rek day ñaanal mboole mi yeewi leen loolu moo tax ñu doon jàllale délégation yi nga xam ne ñoo fi dabaatal wasalaamaaleykum wa rahmatullah nee na suñu mbokk jaaramaal yi ñëw nañu alaaji Moodu mu sëriñ As ñëw na fi ànd ak délégation sëriñ Moodu mu sëriñ As di rakkam ñëw na fi moom tam ñu tuddee ko bàyyam maam alxaaji Moodu Caare moo ñu doon jiite ci waxtu yi kon su ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy li doon wax waa jaamaan nag bis bi seen bis la ak maam Aliou ak maam Abdou ak Baye Laay ñoom ñëpp teew nañ fi Baye Daam moom tamit kon su ko defee ñu ngi sàpp ci mbokk loolu ñu teew ndax dañuy julli te fii la ñuy jullee insha allah
na sëriñ bi ñaan waaw kon su ko defee ñu dem julli ji bis sa waxtu bi ma lay wax teen yi ma ne bi ma lay wax teen yi 88 la 89 mooy forage bi 88 mooy teen bii forage bi 89 dama juum nag 98 mais 88 la ak 89. kon sëriñ bi ne balaa ñoo ñaan sëriñ bi ne balaa déwén bu ñu fi nekkee programme bëgg a julli jumaa ji jege na nañ fexe ñu julli ci ak kon nag bisimilah ñi ñaan mu ngi sant imam Mamour Ka imam Mamour Kara kër ji bi ku baax la waaju baax la mu ngi koy sant di kontaan ci teewaayam ak kon ñi ñaan na ñëpp tàllal ñi ñaan te yeewee ko incha allah كفاني الله من الصباح كان الخلائق إلى الرواي والغبيث المعنى والسلام حتى ندى أسماءه الإنسام يا حي يا قيوم يا سميع يا أخي يا سيلق يا سريع حجل لك من أراد النفس عم يقص لنا بتين رمسي سنلي كما سنت النبي سر الخلق صلى عليه اللهم على الفلق ولمن أراد ربي كيدي واجعل في سل فأنت سيدي يا ربنا بشيخنا تجاني وجدي المفضل الأناني بحق ذاتك وبالقرآن والهداية مدة السمان ورد فيهم كينهم والنجي من سلم يا ربي أنت المنجي وابتلنا مفاتيح الخيرات الدين والدنيا إلى الممات وارفع مقامنا على كل أحد فأنت عين وقريب وصمد وجعل إلهي قدمي فوق رقاب كل العباد وابتان لكل باب وها أنا أدعوك بالقوم اللسين قد خالفوا النبي من بدر يقين عمر عثمان أبو بكر علي وصلنا بهم رداك يا علي عمر عثمان أبو بكر علي وصلنا بهم رداك يا علي عمر عثمان أبو بكر علي وصلنا بهم رداك يا علي يا رب من لنا سواك رايم وأنت حي لا شريك دائم جعلت الأرض للورى ميادا كسى الجبال فوق أوتادا كن لي ولا تكن علي يا عليم وجد بعفوك والنجي يا كريم لا كل النار بما يسوء من قدر مقدر يبوء بجاه سيد الكريم الحسن وآله وكل حب محسن شيخ شيوخ صاحب العباس من جده النبي خير الناس شيخ شيوخ صاحب العباس من جده النبي خير الناس شيخ شيوخ صاحب العباس من جده النبي خير الناس وصل أكمل الصلاة والسلام على الذي أتى بأفضل الكلام محمد سيد الأنبياء وآله الكمل الأتقياء وسبي الهلا والفضل ويبي كل بالنيل إلى القابل بدونك جمو عندك جمو سخي جمو ريومي نك ci جمو جمو نقصت ريومي إلى القابل بدونك جمو عندك سخي جمو ريومي نك ci جمو ريومي سد نات بركة إلى القابل بدونك جمو عندك جمو ريومي سخي جمو yi forante rek moom sax ci jàmm réew julli de nekk ci jàmm ilal qaabila ba di nag jàmm subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa
am na nag neneen nu mu koy waxee partagé toppay kër bay daam